leen ndokkeel ci weeru màgg wii ñu nekk di weeru koor di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla nangul ñu te jéggal di ñaan lii ñu fi dajale tey yàlla nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ak suñu sago ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu organiser conférence bi waaye nag ñaari at a ngi nii teewuñu fii ngir def ko la ko waraloon ñépp xam nañ ko muy dañu duggoon ci mbas ñu aj bépp activité culturelle religieuse looloo ko waraloon ñuy santaat yàlla bu baax a baax di ñaan loolu taxoon ñu aj ko na fi jóge abadan yàlla na nekk nettali te koor gii ñu dugg yàlla nañ ko eggale suñu sago ci jàmm. am na ñoo xam ne nag conférence bu mujj bi teewoon nañ fi ren teewuñu fi ndax yàlla nag mooy boroom moom te saa yu ko neexee jël ñi nga xam ne wàññeeku nañu yàlla na yàlla yërëm leen jéggal leen xareel ci àjjana yu kawee te bu leen fàtte ci ñaan ndax àdduna nag noonu la ndog la suñu boroom moom su ñëwee kenn da ci mënul dara waaye lii am na solo lépp luy boole am na solo yàlla na ko yàlla téyel boppam yàlla na ko yàlla samal boppam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su loolu weesoo nag incha allah ci kanam suñu conférencier dina ñëw muy koo xam ne kenn du ko présenté ci conférence bi ndax chaque année at bu ne mooy exploité thème yi muy El Hadj Ousmane Dia ñu ngi ko ñaanal yàlla yokk ay fanam yàlla may ko wér yàlla may ko kattan koo xam ne si dina mën a eggale mission am ndax loolu mission laa ko tuddee waaye bala ñoo yegg foofu nag suñu waykat yi ñu ngi nii chaque année macha allah ñu teew ndax nag boo dajalee ay nit tàgg Seydina Muhammad da ciy bokk suñu mag ñu baax ñi li ñu bind bàyyi ko fi ñu di ko wayaat da ciy bokk te ñoom yàlla loolu la leen jagleel macha allah muy xale yu jàmbaare ñu ngi nii ñoom Adama équipe bi yëpp maa ngi leen nuyu leen ziar yàlla fay leen waaye nag bu ñu animé ba pare Mansour Cissé suñu rak dina fi teew waxtaanal leen laata El Hadj Ousmane di tàmbali kon loolooy programme tey bi waaye nag tey ñu am thème boo xam ni nag dafa am solo daanaka thème yi ñu fi exploité yépp am solo waaye bii mooy la patience et l'acceptation du destin d'Allah maanaam ak dal bu la nattu dalee ak dal goo nangoo bu la dogal dalee dal bu ànd ak gëm yàlla ak nangu ci nattoog ndogal suñu borom.
Alimatu Saadiya kooku moo nampal sama yonent Alimatu Saadiya moo nampal yonent Abdallah soppi sëñ Fall mooy borom soppi sëñ Fall mooy borom soppi Baay Galaay mooy borom mooy def di dindi kuréer mu gindi xamal la yoon lu kamal la laamum sëriif la soppe yàlla loxoy caka nabi jara màggale Mustafa jara màggale nabi jara tàntale jara màggale soppe sëñ Babacar jara loxoy caka imaam dafa wax ne ñu def ñaan ubbil sëñ bi waa léegi kon ku nekk jàng fatiha falaxi ak naasi ñu tëjee ko salaatu ala nabi ubbee ko jataay bi ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu fi def yàlla na ko gërëm lépp lu ñu fi def it nay ibaada di wéetal yàlla subhanahu wa taala ngërëmul yàlla rek dañuy wut nag yàlla ko yàlla defal kon ñu bàyyee ñu jàng fatiha falaxi ak naasi tëjee ko salaatu ala nabi jox ko mu ubbi jataay bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كتب صوم رمضان وجعل عن دعائه الإسلام ووعد عباده الصائمين والصائمات مغفرة وأجرا عظيما ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله ومصطفاه وحبيبه غير من صام وقام زان ربه بالقرآن وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu xaq ci weer wu sell wi di shahru ramadan di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi suñu imam Thierno Malick Cissé di ko ñaanal yàlla kattanal ko yokk wér gi bàyyi ko fi ak mbooleem ku nekk ci koñ bi di notable wala ngay dëkk ci quartier bi ñu ngi lay ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram di nuyu di ziyaar Serigne Ousmane Dia di ko ziyaar bu baax di ko wàcce waayam di ko ñaanal yàlla kattanal ko ak mboolem ku nekk ci commission jumaa ji di ci jiital président Serigne Cheikh Tidiane Diagne di leen ñaanal liggéey bi nga xamante ni moom la ñu yor ci jumaa ji yàlla may leen kattan buñ ko yoree te luñ ci liggéey yàlla na doon aw yiw di ñu suñu yaay yi nga xamante ni ñoo nekk suñu kanam macha allah taaru lool di ci jiital mère Ndiaye mère Dimle ak mère Ndiaye yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kanam di nuyu tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni ñoo doon tàgg yonent bi di la ñaanal yàlla na yàlla gën a leeral xam-xam bi gën a dëgëral baat bi te luñ ci tàgg yàlla na doon aw yiw mi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam suñu waxtaanu tey comme ni ko monsieur Gomis waxee mi ngi ci makaarimul axlaaq lan moo war a nekk jikko li nga xamante ni mooy ab jullit ñu ngi ci weer woo xamante ni weer wu màgg la di weeru koor dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañu yàlla may ñu yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kenn bañ a manqué te liñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu weer la woo xamante ni awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annar fukki fan yu njëkk yi lépp yërmande la fukki fan yi ci digg bi lépp njéggal la waaye fukki fan yi mujj yi lépp goreel la ci safara waaye weer la woo xamante ni ñaari diplôme la ci doomu aadama bi war a jëlee bu fekkante ne war na ko ba mu jeex mooy hudan linnaas ak at taqwa yàlla di ko wax ci alquran ne
chahru ramadanu alladi unzila fihi alquran hudan linnas. kon doomu aadama bi bu wooree weeru koor ba mu jeex daf ci war a jëlee ak njub daf ci war a jëlee ak ragal yàlla. kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne weer la woo xamante ni yàlla farataal na ci ñu woor ko waaye dañ ciy tëj lii di bunti safara yépp bu ñëwee dañ koy tëj waaye ubbi buntu aljanna yépp dañ koy ubbi jëng lii nga xamante ni mooy seytaane. weer la woo xamante ni doomu aadama bi buy nelaw woor ñu ngi koy bindal tiyaaba amul ci wenn weer wu mu am bu dul shahru ramadan. bu génnee xëy yor saagam dem di liggéeyi ànd ak woor yàlla mi ngi koy bindal tiyaaba ba baa muy yegsi. kon weer la woo xamante ni lu ci waay mën ci jaamu yàlla na ko def waaye kado bi nga xamante ni mooy kado jullit ñi muy alquran yàlla wàccee ko ci weer wi nga xamante ni mooy alquran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xamante ni ormal na ko man yàlla dina la ormal. kon fi ñuy commencé thème bi mooy doomu aadama bu nekk li war a nekk njëkk jikkoom mooy mu gëm yàlla mu sellal gëm yàlla. ginnaaw bi ko yàlla defee mu nekk mukallaf bu ñu waxee mukallaf mooy koo xamante ni ñi ngi koy commencé bindal tiyaaba ñi ngi koy commencé bindal bàkkaar. li ko njëkk a war mooy mu sellal ngëm yàlla. ni ñu jàppee mukallaf ni ñu ko français di jàngalee mooy 18 ans l'islam jàngalewul loolu. majeur ki ñuy commencé bindal tiyaaba ak bàkkaar l'islam mi ngi ko commencé ci à l'âge de 9 ans juróom-ñeenti at nit mën na koo am majeur. nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy takk Aïcha mi ngi ko takk mu am juróom-ñeenti at. l'islam jàngale wut ne majeur mi ngi yem ci fukki at ak juróom-ñeent. bu dee jigéen la fu mu gisee mbaax jàppal ne lu mu defati ci tiyaaba ñu bind ko lu mu defati ci bàkkaar ñu bind ko. bu dee góor la bu tëddee gént li war a génn ci moom génn bu defatee bàkkaar ñu bindal ko bu defatee tiyaaba ñu bind ko. warul xaar ba egg 18 ans am na ñoo xam ne majeur nañ fi yàgg di xaar 18 ans yi mat du noonu. kon bu la yàlla defee nga nekk loolu li nga war a njëkk a def mooy nga sellal sa gëm yàlla comme ni ñu ko jàngee ci téere Axdari awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ngëm yàlla. bu wéralee sa ngëm yàlla ba pare farata yi nga xamante ni kenn waru la koo defal yaa ko war a defal sa bopp nga dem gëstu ji ko pour xam ko. julli nuñ koy defaree lan moo koy yàq lan moo koy defar woor nan la ñuy wooree lan mooy yàqu koor lan moo koy defar sa azaka farata yi nga xamante ni kenn mënu la koo defal nga jéem a dem lijjantil ko sa bopp. kenn di ñëw naan la kaay ma jàngale ni ñuy jullee kaay ma jàngale ni ñuy laabee kaay ma jàngale ni ñuy wooree déedéet yow yaay jug xam ne daf laa war nga dem jàngi. ba tey yàlla di wax ci alquran ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyara. mu ne nit ki dinay ñàkk a wax dëgg di ñàkk a wax dëgg ba bu waxee dëgg ñu ne ah mbaa du waxi diw. loolu ku ne war na koy moytu. ba tey bokk na ci ba tey as-sidq nit ki dafa war a dëggu ci digganteem ak boromam mooy fexeel ba lépp looy jaamu yàlla yéene bi na sell. nga yéene bu sell ci say jaamu yàlla ci sa jëflante ak suñu borom xam naa dañuy tënk rek comme temps bi day xat. ba tey bokk na ci wax dëgg as-sidq ma al bashar di wax dëgg ci seen diggante ak doomu aadama yi. fexe ba looy jëflante ak doomu aadama yi na doon dëgg. fexeel ba loo narul def bul ko wax. jullit dafa war a fexe ba lu mu narul def bu mu ko digee bu mu ko wax. ba tey as-sidq maa zaatihi wax dëgg ci sa jëmm yow ci sa bopp li ñuy wax autocritique nit ku nekk war na di ko def boppam. boo xëyee suba teel li nga jëf yépp boo toogee am na ñaari place yoo xamante ni bu fa doomu conscience tranquille ak moom munul ñàkk par la force mu neex la mu naqari la faw moo wax yow mooy boo tëddee ci sa lalu ngegenaay ba tëdd faw li nga defoon ci suba am lu ci ñëw. nit ki bu nekkee ci toilette rek toog bu fa yàggee ab diir faw am lu mu defoon ci suba si lu mu ñëw.
bu dee lu positif la nga encouragé sa bopp ñaan yàlla saxal ko bu dee négatif la nga fexe ko rectifier mu bañ la dalaat kon bokk na ba tey ci jikko yi al amaana kóolute yajibu ala al muslim an yakuna aminan kama yaqulu llahu subhanahu wa taala inna allaha ya'muru an tu'addu al amanata ila ahliha jullit bu nekk war na fekk ba am confiance ci diggante nit ñi ba nit ñi wóolu ko booy wax li ngay wax na nekk loo xamante ni lu am kóolute lay doon ndax làmmiñ wax mën naa yeew nit ba yóbbu ko safara naka noonu safaan bi it mën naa téye nit ba yóbbu ko ci li nga xamante ni mooy aljanna ba tey al amaana fil masuliya responsabilité bépp responsable bu ñu la dénk fexeel ba nang ci am al amaana moo xam da ngay atte moo xam attekat bi la moo xam imam la moo xam délégué de quartier la moo xam ministre la moo xam président la ku manti doon liñ la dénk fexeel ba niñ la ko dénkee na nga ko sàmm ni la ko sa borom sante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ci benn xadis boo xamante ni juróom-ñaar yi nga xamante ni aywa juróom-ñaar yi nga xamante ni ëllëg yawmal xiyaama kenn amul ker ku suñu borom yàlla ne bis boobu dinaa leen keral wax naa ko ci jumaa ji barki démb waaye benn rek laa ci soxla mooy al imaamul aadil njiit lu maandu njiit lu maandu mooy li ma wax léegi lépp loo xamante ni jiite nga ko doxal ko ni la ko sa borom sante ëllëg yawmal xiyaama bis bi nga xamante ni kenn amul ker ku dul yàlla yàlla dina la keral yàlla di wax ci alquran ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan mu ne boo leen di dimbalante na ngeen dimbalante ci lu baax waaye bu leen di dimbalante ci li nga xamante ni bakkaar la ba tey bokk na ci jikko yi nga xamante ni jikkoy sang la mooy almahabba na ngeen bëggante seen biir fexe leen ba bu leen noonoo seen biir fexe leen ba na ngeen bëggante seen biir lu ci leer ñu xam ne ci ndimbalal yàlla la lu ci leerul ñu xam ne suñu gàtt xam-xam la in uridu illa al islaha ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلوات الله وسلامه على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، واعلموا أن كل شيء بقضاء الله وقدرته. من يقول لشيء كن فيكون، ألا وإن الاعتماد في القضاء والقدر أحد أصول الإيمان،
wa tahqiqihi bi yatahaqqaqu lil abdi rabh wa yusallimu bil xusran. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru di ñaan yàlla subhanahu wa taala li ñu ciy jooxe te sëñ bi jaar ci léegi ci ngëneelal koor yàlla ñu ko yàlla nangul. awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annar. defe naa ne ñett yooyu wane na dayo shahru ramadan waaye beneen dayo ba ca nekk it laylatul qadri. toujours dañ koy fàttali nag ku woor ku la gis war na lay fàttali laylatul qadri ndax la ca yàlla denc dig ko ca dige ko ca xayrun min alfi shahr. xayrun min alfi shahr nag maa ngi nee nañu dem na ci 83 ans loolu defe naa ne bu dee jaamu yàlla bu ñu nangu ci juróom-ñett fukki at ak ñett ku ko am lépp mooy nga am aljanna. wa tax mu ne man saama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. weeru am solo la moo jur ñu daje fi ci ndigalu kilifa gi imaam ak wëllëre ak mbokk yi toog ñoom magum ñi nga xam ne maa ñoo nag mën ak ñoom la ak Serigne Diagne macha allah di ndokkeel même gomis ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teew fii ak soxna yi jël nuyoo bi teg ko ci loxo tabar mu nuyul ma ñëpp nuyu góor ñi ma teg ko ci loxo imaam mu nuyul ma ñëpp di ndokkeel sunu woykat yi ndax ñoom itam bi may ñëw rek laa koy wax ma ne Sénégal yàlla da leen a may ñu am kilifa réew moo xam ne dañoo am kilifa la ñu ay nit bu ñu amee kilifa rek am jàmm. réew yi ko amul yëpp yàqu nañ ndax dominer leen day yomb ndax kenn ku ne day dem ci yoonu boppam mais Sénégal bala nga xam ne am kilifa am solo problème ne fi ngàjj na ñu daal di ne xaaral ñu seet seen jiw kooko daal di jóg wax meneen moroomam wax affaire ba seetaan lu jara téye la ñi bëgg a yàq adduna bi yëpp foofu lañ jaar libéré nit ñi kenn ku ne dem sa yoon te nit mënut a juddu du libéré wu ab jullit amul liberté ab jullit amul liberté. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Abdullah ibn Omar jël loxoom teg ci mbaggam ne ko yaa Abdallah kun fi dunya ka annaka garib aw abiri sabil. nekkal ci adduna mel ne ku tumuranke wala ku ne ci aw yoon. defe naa ne ñooñu loolu defe naa ne doy na sëkk programme kon ki bëgg a tabax adduna wala mu bëgg a yenu adduna moom kenn ëpp ko problème ndax fii du neex mukk ndeysaan adduna du neex mukk. sa maam daf daan wax ne nelaw yi du neex ak pëkk-pëkk yi bu demee ba bëgg a neex rek am lu ñëw naqari yi xoolal ñaata at la ñu toog waxuma sax conférence bi waaye surtout nit ñi ni mu demee woon foo dem yaa ngi takk say masque foo dem yaa ngi laal ay gel foo dem yaa ngi jël distance ak sa morom mais boobu nattu benn nattu gënu ko rëy benn nattu gënu ko rëy moo tax bi ma waxtaanee oustaz imam mu ne ma daal dafa bëgg xaw ma nag loo ko jox xalaat bi imam Cissé mu ne ma dama bëgg ren daal li ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy li ñuy tuddee muñ ci dogalu yàlla yi muñ ci dogalu yàlla yi muñ ci dogalu yàlla yi defe naa ni loolu nag dafa am fu muy dugg bu ñu xasee wax muñ ci dogalu yàlla yi bala ngaa muñ ci dogalu yàlla yi tawhid ñëw su tawhid amee foog ko ragal yàlla am muñ ci dogali door a mën a jaar ci digg bi defe naa ni li ma wax dégg na leer na gëm yàlla gu wér dëgg na yàlla kenn la subhanahu wa taala waaye gis nga yàlla daf ne boo ma dëggalee waaye dafa am pesé bu may pesé nit ki inna akramakum indallahi atqakum maanaam ki nga xam ne moom may gën a jege mooy ki gën a am ragal taqwa kon taqwa foog mu bokk ci wax ci foog ko ragal yàlla bokk ci léegi nag suñ ci bëggee waxtaan dafa am fu ma bëgg a jaar mooy ñu xool contexte bi nag lu ci mën a ñàkk nit ñi li ñu mel ni lu ko waral ndekete li yàlla jox doomu aadama ba mu mën a dund waaye ak dundam mën a ñoŋ boobu egsi ci moom ci texe fokk wax ji no imaam wax ñu jaar ci ndax maa ngi déglu sànq ustaas muy waxtaan ci sët waaye waxtaan ci kasib maanaam la ñuy wax dëggu ak di wax lu sabaanu dëgg
yooyu dafa nekk yoo xam ne lii nuy wax tey jii mooy base ñu mën koo am. aleykum salaam. waaleykum salaam docteur Ndiaye ñu ngi lay dalal. jërëjëf Adama ñu ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf docteur Ndiaye ak ñi mu àndal ñu ngi leen di dalal imam mën nga continuer. su ko defee mbokk yi dafa am benn imam bu siiw boo xam ne jànkat yu bari xam nañ ko imam Kuski la tudd ma nga nekkoon Égypte nekkoon ku siiw nag ci xutba dafa mos a wax benn bis benn wax mu ne lamma alimtu anna rizqi la yaakuluhu gayri fatma'anna qalbi imam Kuski dafa wax ne man daal ba ma gëmee ne sama wërsëg keneen du ko lekk ca la sama xel dal est-ce que waa Sénégal gëm nañ loolu ah est-ce que nu gëm nañu kenn dana mënta lekk sa wërsëgu morom xam nga lu koy dëggal jëf yee koy dëggal wax yee koy dëggal waaye liy dox ci suñuy diggante ci yàq waaye liy dox ci suñuy diggante ci kenn ku ne di gasal sa morom kàmb waaye liy dox ci suñuy diggante fépp fu nit amee teraanga nga ne du fi amee kon dëggalul wax ci du fi amee xam nga du fi amee jooju moo tax ku añaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxasud laa yasud nee na ku iñaan du nekk sang mukk ndax ki ñaan du wujjeeg yàlla la sëñ Mansour Sall radiyallahu anhu da ko daan wax da daan wax ne loo bañ nit ki am ko bul ko iñaane ndax defi yàlla la da ngay defi yàlla yàlla mi bind waaye ci sa biiru yaay la indi programme boobu gars yi dañ ne atuwaar yi am ci nit ci biiru yaayam fa la yàlla indee benn programme dundam ba ca texeem ak texee dem xoolal muy xadis bu yéeme xadis bi mu wàccee rek saxaaba yi kenn ku ne da cee gis boppam ñu ne dem cee sa ko waa léegi comme yàlla nii la ko dogale te nii mooy mujj gi waa léegi nag suñu jaamu yàlla yeeg suñu kër yi ban njëriñ lay am mu ne i'malu fa kullu muyassarun limaa xuliqa lahu kon dem leen ngeen góorgóorlu koo gis muy góorgóorlu jëm ca jàkka ji ñu seedal ko iman dafa jaar ci yoonu aljanna yéen sa sama wax loolu taxawal ci buntu jàkka ji buñ naan magum fu pas-pasam tolloog fu mu tolluwul dee ko xool rek su dee jaabante jàkka ji sallallahu alayhi wa sallam nee na fashhadu lahu bil iman seede leen ko ngëm ngo taggit ñi nga xam ne bu gaayee xëccee seen i mbàjj wala ñu sonn lool ci ca liggéeyukaay ba wala jafe-jafe ya bari ba ñu tëdd ba seen yaram commencé noppalu ñu ne hayya ala salaa hayya ala al falah ñu weq mbàjj mi jógaat xoolal moo tax mu ne tata jaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan lu am solo am na ñoo xam ne lu mbàjj ma neex lu néeg ba nugg lu lay bi nooy buñ ne hayya ala salaa kaay leen ci mbég mi këñ le kaay leen ci julli gi hayya ala al falaax ñëw leen ci mbég mi ñu weq ko jóg jàpp ne wuti jàkk moo tax sallallahu alayhi wa sallam di rañaan daal di bi mu ñëwee mu ne Bilal man de Bilal say mbir jaaxal na ma Bilal ne ko mu ne ko Bilal dama dégg say dëgguy tànk ci aljanna te Bilal dara xewagul lu xew yow ba nga jiitu aljanna Bilal ne ko ah loolu da xaw ma ko waaye man de fu ma jàppee danaa julli ñaari rakka ma ne ko man de su ma fa fekke woon ma dollil ko ca maay sab noddukat waaw noddukat yooyu tam saa moom kenn du ko jëkk àjjana kenn du ko fa jëkk moo jëkk yi ca Kaaba ga taxaw ne allahu akbar moo tax Bilal ku rëy Bilal ibn Abi ku rëy la moom Bilal xoolal bu ñu xoolee ku mel ne Bilal sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna dafa daan takk bagaasam moom pare na ci di ndekete Bilal da daan teewlu di déglu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dégg ba yëg ni ëllëg ginnaaw Yonent bi sa sam ay fitta dina am mu ne moom du ko fa fekk xoolal nekk kilifa ni mu amee solo moo tax heure bi ngay nekk kilifa boo yeewul loolu doo ko xam bu la wanee gannaaw nga ne ay waay su ma dundaatoon ak moom ñu bari dañ koy wax sama yaay bu ñëwaatoon ay waay sama baay ba su ma dundaatoon ak moom sama sëriñ ba nekkee ba muy def nangam déedéet gis nga nit ki da ngay gaaw ci sa dund
ndax amoo dundu gi néew ci sa loxo ci dogalu borom bi la nekk subhanahu wa taala. borom bi mooy guddal fan yi moo koy gàttal mooy yaatal wërsëg bi moo koy limité non moo tax bu nu gëmee ne li nu yàlla bindal dana nu ko jox foog ñu jot ci waaye noyyi yi nga xam ne dañ koo calculer ba teg ko noyyi yooyu sax keroog maa ngi gis benn nit yàlla bu mag bindoon benn lettre ci beneen moroomu sëriñam kooko di ko adressé lettre bi ne ko damay dénk sama bopp di la dénk nooyi yooyu yi nga xam ne yaa ngi koy sànni yi ngay xëcc fexeel ba lu ci bari nga di ko teew ci yàlla subhanahu wa taala yooyu de wuti naa suñuy nooyi ñu maanaam heure bi ngay sànni nooyi gi ngay xëcc mu ne heure boobu yaa ngi ci xalaat yàlla bopp ba nga naan ba nooyi gi dem ba beneen di ñëwaat ma xalaat ci yàlla subhanahu wa taala te nag zikr li ñu tudde zikr bi ci ëpp doole du kurus gi du toogaay ba du yére ya du la ngay wax la ci ëpp doole mooy nga toog yow kese di toog di xalaat borom subhanahu wa taala loolu mooy afdalu zikr toog rek waaru ci yàlla subhanahu wa taala ba mu delloo la nga nekk zéro maanaam contrôle bu dara nekkatu yàlla rek def niveau la nag niveau la de waaye nag jombul kenn jombul kenn la fi nekkoon a ngi fi ba léegi moo tax sëñ Abbas di wax ne ku jaar fa gaa yu baax yee jaaroon am dimbal lu wér fa yàlla ngeen ji tooñ waaja foofu sëñ Abbas a ko daan wax moo tax la ko daan wax lu baree bare gis nga nit nit ki xaayaam na nekk lu kawe maanaam sa hadaf sa objectif nit bu mu jombale boppam dara ndax yàllaa ko garanti yàllaa ne la wala xat karam na bani adam comme daf ñoo garanti teraanga ñun dañuy tedd na ndax yàlla teraanga di kat yemale ko fen xam nga ni jaaxaan ci avion muy naaw ngay noyyi sa oxygène ñu indi la lekk nga naan ñu indi la café nga naan nga ne damaa gëmmentu tàllal sa fauteuil ba nelaw te la may daw ci ay junni kilomètres ci air bi kenn mën la ko nett teraanga jooju dara gënu ko rëy waaye jaaxaan fii sa beneen mbokk nekk ca Kaaba ga ne la man de maa ngi ni jàkkaarloo Kaaba gi nga ne ko waaye sëñ bi defal ma fi foofu juróom-ñaari inaan sal naa waay mu ne bi maa ngi koy commencé loolu teraanga lekk ba suur naan ba man di sol yére jaar taal sa oto dem sa lal tëdd ñoo ngi indi la reer nga reer ba suur tëdd jot nga xëcc sa mbaaj lépp di teraanga yàlla ne ñu ne allahu akbar nga ne noo dangoog de wax dëgg dama yaakaar ne ki mérité teraanga mooy ki ñu teral bu delloo teraanga ji yàlla teral na la de ne la moom kenn la waaye garanti la ne am na ëllëg foo xamante ne nag gis nga wa man arada al axirata wa saa ala saaya fa umumin ok koo xam ne àllaaxira bëgg ngaa jaar fa gaayee bëgg a jaar fokk ñu gis yow iman bu mat sëkk moo tax mbokk yi àlla adduna bi liggéeyukaay la moo tax mu ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu defe naa boutique sax bu nu ko yoree liggéey ba at mi jeex ñu toog wàcceewaat bagage yi xool ndax ñu ngi avancé am demul fenn suñu ko xoolee gis am na ay faay yooyu ñu réglé waat ko pour gën a yokk defe naa ne ministère yéen am nañu lu ñuy tudde ay inspecteur yoo xam ne yenn saa ñu inspecté gars yi ba xam ñoom dañuy naajee wàcc wala liggéey dañ koy bloqué wala li ciy wàcc ci xaalisam seeni poche ndegam ñun ñoo bëgg a dund bëgg a organiser suñu dund gi mu ñoŋ yàlla subhanahu wa taala mi nu bind kon waxi noppi moo tax dogal yi nag fokk ñu taxaw ci waaye bala ñu cee taxaw ci muñ ok fokk ñu taxaw ci muñ gis nga dogal day tax nit ki am dëgërluwaay gëm dogal day tax nit am dëgërluwaay mooy lu ne càpp rek du la yëngal moo tax Abubakar ni Siddiq gis nga Makka jaxasoo woon na xam nga nekk ci bor ay kàngam ay mag ñoo xam ne am nañ lépp ba mu dese leen allah ilaha illallah muhammadu rasulullah loolu moo leen dese woon am ku ñëw ku leen nekk loolu ngeen doon doxal kat
lépp ak cànkute la ko ku réer ak ak ceytaane amul cëslaay jëmul fen war la caa génne ah dafay metti de ndegam fii ngay won nit ñi lu leer naa ñu lànk sallallahu alayhi wa sallam yàlla teel a tàggat ci biir Makka bàyyi ko ci biir Makka ba waa Makka seedeel seen bopp ak mbaaxam seedeel seen bopp booba ci kéefar ga lañ nekk seedeel ku lépp luy qualité nit ku baax waaye keroog ba mu ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ca la discours échange ah kii waxi lan lay wax ñu traité ko nu nekk waaw ñu traité ku nekk ñi naan dafa feebar ñi naan dafa am lu mu sàcc di ko liir ñi naan dañ koo liggéey ñi naan daa ànd ak ki jinne ku nekk ni ngay taawile parce que affaire bi jaaxal na la xam nga ko toog rek ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah benn buur amul bu dul yàlla te ki mu yónni mooy man moo tax gis nga dogal lu doy waar la day ànd ak ndimbalal yàlla subhanahu wa taala gis nga kàngam yi nga xam ne màkk ay dignitaire la ñu woon dignitaire googu tax mënuñoo la génn ca kéefar ga ba denc ndax dogal lañ ko nangu kii daal Abdallah moo ko jur Abdallah moom faatu na avant muy judd yaayam ja ko doon kii sax foofu na faatu maamam ja ko doon jàppale faatu kii dafa am gaaf man daal kii wax dëgg yàlla li may wax mënu maa convaincre ma koy toog gars yi noonu koy doon théorie léegi nag ñu embargo ko di xeex Sidna Muhammad di ko def lépp luy mbugal di ko def ci biir Makka ba am koo xam ne ñëw na ci Kaaba gi fekk ko muy sujjóot mu naq ko ci sujjóot bi ba keroog benn saxaaba tëb rek doxat seen diggante nekkoon da ko doon rey foofu tuur ay mbalit ci buntu këram ba mu yàgg ñu dogoog moom ba mu yàgg ñu dig ko ay xéewal ne ko lii daal dañoo bëgg daal lu mel nii dañoo bëgg daal yii ñu lay jox dañoo bëgg nga bàyyi li ngay wax ndax boo ko bàyyee ñun dañ lay teg fu ñu tegul kenn ndax ñu am jàmm yow nga am jàmm xam nga booba ñaata yàlla fa nekkoon Gomis ñaata yàlla moo amoon ma ca Kaaba ga 360 yàlla fa nekkoon maanaam ñoom magum am yàlla imam Cissé ñoo am seen yàlla imam Diagne am yàlla dégg nga de Gomis am seen yàlla famille bu nekk am seen yàlla soo xëyee suba wala di war a tukki wala nga war a dem ci xew dem cee yàlla ja wax ak moom te yaa ko defar teg ko fa yett sa yàlla ci bant bu rafet diw moom jekk taal fa sa cuuraay ñëw ne ko damay dem xew tey de léegi daal jàpp ci yi fi nekk ay xusa balaat nga xam ne da ngay xam ne gis nga réer dafa metti wala sëñ Abbas da ko daan wax taatu bil maaruf